بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله mbokki yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ay wax yu am solo yu jëmale ko ci ndaw ñi ci ñetti xadis laa lañ koy tënkal benn bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na nga profitoo ci juróom avant yeneeni juróom di ñëw bokk na ci mu ne ci juróom yooyu mu ne na nga profitoo ci sam ndaw nga jaamu ci yàlla avant mag di la dikkal ndax mag bu la dikkalee li nga mënoon def ba ngay nekk gone doo ko mën tey bariwaana ay paa wala suñuy pàpp yu toog naan la man de rëccu naa la ma doon def ba ma nekkee xale parce que dem na ba mag mu tiit ci boppam yonent sallallahu alayhi wasallam waxaat ci beneen xadis mu ne keroog jaam bi du ñëw yowmal qiyaam lu dul dañ koo laaj ñeenti mbir lu dul yàlla da ko posé ñeenti question yi question yooyu bokk na ci yàlla da koy laaj jeunesse am ndawam naka la ko jeexalee yonent sallallahu alayhi wasallam di bëggal ndaw ñi nga xam ne dañ doon jaamu yàlla ba ñu nekkee ndaw mu ne juróom-ñaar ñi yàlla dina leen keral keroog yowmal qiyaam bi nga xam ni naaj bi day tàng jër avant yàlla di àtte jaam yi nga xam ni naaj bi day tàng ba yuuri di bax mu ne juróom-ñaar ñi am na juróom-ñaar ñoo xam ne man dinaa leen keral juróom-ñaar ñi bokk na ci ndaw boo xam ne ci ndawam la tàmbalee jaamu yàlla ba muy nekk ndaw tey mbokk yi clash entre rappeurs c'est quoi le but mbokk yi il faut ngeen xam ni dafa am ñu fi nekk ci ay satanistes boo waxuma ñoom rappeurs yooyu ay satanistes lañ mais dafa am ñu fi nekk ci ay noonu islam yoo xam ni à chaque fois dañuy jéem a divertir ndaw ñi bëgguñu ndaw ñi focaliser wu ci lam moo leen tax a ñëw fii ci àdduna lam moo tax yàlla indi leen comme ni ko yàlla waxee ci alquran wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu loolu tax yàlla bind nit ak jinne am na ñoo xam dañoo taxaw fas yéene dévier nit ñi ci loolu bokk na ci ndaw ñi mais xoolal ndawu Sénégal yi ñu leen di divertir ci mbir yu bari bu ñu jógee divertir leen ci làmb combat wu làmb ñu nekk ci pendant 3 mois di ko commentaire bu jeexee ñu leen clash entre rapport ñu nekk ci commentaire pendant ay 3 mois clash entre ahlu brique ngaaka keneen ak keneen ak keneen lan la mën a jëriñ yow ndaw mi ci sa àllaaxira ak ci sa àdduna waxuma àllaaxira rek mais àdduna lan nga mën a jëriñ yow lan nga mën a déglu ci ñooñu seen clash yi ba jëlee ci njëriñ ñu bari tey ñu ngi focaliser wu ci loolu di xool kii lan la tontu kee kii lan la wax kii ban pig la ko dóor kee lan la ko wax wallahi ñu bari ci ñooñu jàkka bi day noodu duñ dem julli ji c'est comme si que ñoom bàyyiwuñu xel lan moo tax ban cause moo tax yàlla sàkk leen quoi lan moo tax yàlla indi leen ci kaw suuf soo waxee nag ñu naan yéen da ngeen a soxor da ngeen di yóbbu nit ñi safara da ngeen di nangam mais li waxu yàlla la waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la waxal bëggal la lu baax la yow ndaw mi tey ñaata jàng xale ñoo yàqu ci topp affaire yu mel nii yoo xam ne amul benn njëriñ TikTok bi ràngati leen Sénégalais TikTok moom da koo defee foowu kaay da koo def maanaam caaxaanu kaay la ko def léeg-léeg da ngay dugg ci TikTok sax tubaab yi nga déglu leen au moins diñ ci jëlee benn njëriñu àdduna au moins nañ la wax benn affaire boo xam ne benn pratique boo xam ne sax sa àdduna dina la jëriñ TikToku naar yi au moins boo ci duggee waxuma lépp a baax mais 60% sax nañ la wax xadis wala wax la aaya wala wax la loo xam ne da lay jëriñ mais Sénégal les fois da ngay ragal sax dugg ci TikTok boo duggee ci TikTok bi la ngay gis ay jigéen yu wane seen forme ay challenge ay woy reprendre ay woy ay comédie def yëfu dof influenceurs yi comédiens yi nga xam ne moom lu leen ñor mooy seeni compte na bëri ay vues ñu mun a am ay pub di publicité di am xaalis ñooñu nag ñooy gën a may affaire bi doole. il faut ngeen xam dafa am ñu fi taxaw ay noonu yàlla Iblis la mu waxoon mu ne yàlla dinaa leen dévier ci yoon bu jub bi dafa am ñoo xam ne ay njabootu Iblis lañ ci nit ak i jinne dañoo fas yéene dévier nit ñi ci lu baax loolu ba ñuy def lu bon ay sataniste ay nit yoo xam ne maanaam fépp lañ nekk ci àdduna bi lu ñu bëgg mooy divertir jeunes yi bu ñu jógee ci combat làmb ngeen nekk ci pendant 3 mois di ko commentaire
buñ fa jógee yóbbu leen ci ay comédien ngeen nekk fa pendant 3 mois di ko commentaire buñ jógee fa indi leen ci ay clash ngeen nekk fa pendant 3 mois ba 4 mois di ci commentaire. yeewu leen wallahi waajal leen seen bopp ñu ngi ci mujjub jamono de lii xew ni yépp ci àdduna bi du leen tiital ay tremblement de terre ay luy xew Palestine Israël dara tiitalu leen mais yéen Sénégal ñoom c'est comme si que non c'est comme si que yàlla xaaru leen quoi. te boo waxee nag ñu ne la mag ñu baax ñi fii la ñu tëdd mag ñu baax ñi fii la ñu tëdd mais lu ëpp ci jeune bi ci jeunesse bi lu ñu focaliser wu booy ci ay clash entre rappeurs clash yu ñàkk fayda yoo xam ne jëmulu leen fenn yu ñàkk fayda yoo xam ne doo ko déglu ba jëlee ci njëriñ. nañu dellu ci yàlla nañu waajal dee balaa dee di ñëw suñu kaw nañu waajal dee balaa dee di ñëw suñu kaw wallahi lii ñu tam amul benn njëriñ imagine nga dem keroog yowmal qiyaam taxaw ci yàlla ne la sa jeunesse noo ko rappelé naka nga passé sa jeunesse nga naan ko non bon dip ngaaka alu break jàppal bàyyil. nañ dellu ci yàlla yàlla dafa bind aljana bind safara yàlla dafa bind aljana pour dugal fa ay nit noonu la bindee safara pour dugal fa ay nit boo gëmee ni yàlla dafa bind safara rek mooy xamal ni ko am na ñu fay dugg boo gëmul nag yàlla bindul safara kooku moom leneen la yàlla ñu yàlla jubal wallahu alam sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad